asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal xaq di ñaan sunu borom mu dolli ñu tawfeex léegi lu ñu doon bëgg wax rek mooy beaucoup de respect ñu ubbi tem wax ne lii tem la ci lañ war a wax ngay wax leneen te loolu perturbation lay nuru te loolu day tekki ne maanaam yow mi koy def nit ñi dañ cey dégg ne li ñu dugg arrangé wu la li ñuy waxtaane arrangé wu la moo tax ngay perturbé kon nañu xam ne dafa am yoon wuñ jël woo xamante ni yoon wu sérieux la bu ñu yaakaar mukk ne waxi kasaw ak i perturbation dana tax ñu wàññi ko ci parce que day lu sérieux loo xamante ni bañuñ ci dara danañ ci taxaw lu leen neex nag wax leen lu leen neex wax leen waaye diine dafa bokk ci loolu ci diine mooy bu fekkee ne dama jëlale sab sëriñ wala sa pap wala sa waaye sa mbokkum jullit képp yonente bi alayhi salaatu wasalaam diggée na ne am na yool nga am yool ci kaw boo fekkee ñu wax ko ñu koy waxal loo xam ne amut nga wax ne lii ñu koy waxal kat bokkut ak li am loola kon lu wér la kon nit ki war na ko mën a def kon ñi nga xam ne dañoo fare ci geneen wet gi li ëppoon solo ñu def ko mooy tey jii buñ indee benn point ne lii kat waajee ko wax waaye bu fekkee ne day suuf yu ne dañoo indi benn point ne waajee ko wax te du dëgg yow mi koy faral nga indi lii tax ne lii wane ne loolu dëgg la loolu mooy tontu bu noobul loolu moo di tontu xam-xam loolu moo di tontu ku am ay firnde ci li muy wax waaye perturbation moom ak di wax leneen loo xam ne bokku ci thème bi moom maanaam yow lañ ciy xeebe parce que dañ naan yow mii li ñu dugg def la arrangé wut te na leen leer ne yoon wii ñu jël bu leen yaakaar ne passe-temps moo tax ñu jël ko wala am jot day lu sérieux loo xamante ni daf ñoo ñor day lu sérieux loo xam ne daf ñoo ñor te itam dañ ci sàkku tiyaaba sunu mag ñi lépp loo xamante ni dañ leen koo taqal te wérut loolu faw ñu teggi ko ba mu set wecc loolu il faut ngeen xam ko waaw il faut ngeen xam ne waa ji ngeen di défendre ba muy bind téere bi tàgguwu leen dafa xool la ko neex mu bindi ko kon nag ñun bu fekkee ne am na lenn lu ngeen ñuy jéem a dànkaafoo mooy ñu fexe ba luñ koy waxal mu doon dëgg waaye li doon dëgg mu leer na ne moo ko bind te ñu xam ne loola amut dama ne loolu faaw ñu tebbi ko sànni ci àll ba loolu moom waxuma la tribunal waxuma la digg waaye cour de la xëy sax moom buñ fa doon dem loolu danañ ko leeral kon ginnaaw baatub taqdis bi nga xam ne moom la ñu war a leeral te itam dinaa ci indi samay gis-gis ci kanam bu fekkee moom rek lañ dugg gaa yi tàmbalee mel ne ko xaw a na ma yàlla baal jëfur loolu itam amul solo te yow da ngaa war a bàyyi xel ne yow sa waa ji ngay défendre lim wax dafa garaaw yi mu wax dafa garaaw téere bu rëy nga bind ko sa mbi di ci yàq ay nit lu mel ne xamee xam nga ne loolu faaw ñu tontu la dëgg la nag ay teggin baax na des na ko jéem a tegginal incha allah waaye nag fépp foo xam ne dem nañ fa mu wax fa loo xam ne amut dañ naan lii amut loolu il faut ngeen nangu ko kon ba ci kanam jërëjëf. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din kon mbokk ñu dellu si rek ba tey ci li nga xam ne moom lañ doon wax
muy wàllu taqdis dëgg yàlla sànq sax maa ngi doon mel ne kuy xawoon na sikki sàkka ci ne ndax moom dafa am taqdis bu mu jublu bu bokkut ak boobu malaaka yi doon def ndax boobu malaaka yi leeral nañ ba ne boobu malaaka yi doon def leeral nañ ba xam ne maanaam loolu moom ak jaamu lay doon moom ak jaamu lay doon taqdisu malaaka yi biñ ko doon wax naan ko na qaddisu lakka kooku ak jaamu la léegi nag ñu doon xaw a mel ne kuy sikk sàkk ndax ca dëgg-dëgg taqdis boobu la ci jublu wala am na benn bu mu ci jublu waaye xam naa li mu gën a nuru moom mooy taqdis boobu la ci jublu taqdis bii tekki ak jaamu waaye yaakaar ne boobu la ci jublu parce que boo duggee ba ci biir téeréem man am na lu ma mokkal ndax am na ay jamono mu bindoon di ko raddu waaw di wax nga xam ne maanaam man ba ma tàmbalee wax ci téere bi boobu WhatsApp amagut ma ne boobu WhatsApp amagut boobu ëpp na juróomi at ci Facebook laa ko doon bind di jukki ca la nga xamante ni moom moo nekk ci téereem di wax safxa baag tama bi yeeg lépp ne moo wax béréb sàngam nangam ci ahlu suufiya daal di indi waxi suufiya nag ju wook la nga xamante ne moom lay wax moom la doon wax booba noonu la doon def ca yooya ma doon def nag dafa am lu ma ci mokkal ba nëgë ni loo xam ne docteur Ahmad Lo hafizahullah wa raa mi ngi ko doon wax naan fa innana qad alimna salafan anna suufiya rafa'u awliyaahum fawqa kulli maxluuq gis nga benn mu ne ñun xam nañ bu yàgg ci ne suufiya xam nga foofu istisna amu fa suufiya la wax te baanam suufiya moom buñ ko waxee moom istisna amu fa kon mboolem kuy tudd tasawuf dugg nga ci biir anna suufiya mu ne suufiya luñ def mooy rafa'u awliyaahum fawqa kulli maxluuq dañoo yëkkati seen wàll yi niñ jàppee ay wàll yu teg leen ci bépp mbindeef képp ku ñu bind képp koo xam ne mbindeef nga te mbindeef malaaka yi dañ leen bind xam nga yonente yi alayhimu salaatu wasalaam dañ leen bind képp ku baax dañ ko bind lépp lu baax dañ ko bind waaye kii nga xam ne moom mooy docteur Ahmed Lo pour leeral ne taqdis bi daf cee jublu benn mu jublu ci ne dañ leen di jaam wala bu fekkee ne jaamu leen itam yëkkati nañ leen ba teg leen foo xam ne bokkut ak fa nga xamante ne fa lañ waroon a tegu fa innana qad alimna salafan anna suufiya rafa'u awliyaahum fawqa kulli maxluuq mu ne kuréel bii di suufiya yëkkati nañ ñañ jàppe wàlliyu teg leen ci kaw bépp mbindeef wax ji li muy tekki bu boobaa wax ji li muy tekki mooy kon suufiya seen pas-pas mooy waliyaasu billah wàlli yi ñoo gën yonente yi kulli maxluuq la wax kullu maxluuq yonente bi alayhi salaatu salaam minal maxluuq yonente bi alayhi salaatu salaam mi ngi bokk ci mbindeef la innama ana basarun mislukum yuuxa ilayya kon yonente bi alayhi salaatu salaam mbindeef la léegi nag bu fekkee ne docteur Ahmed Lo nee na suufiya yi dañoo fas ne seen wàlli yi yooyu ñoo gën ci mbindeef yi fawqa kulli maxluuq kooku fiihi nazar demaan na itam ba wax ne wa ja'alu qudratihim wa taqatihim tafawqu taqatil basar waliyaasu billah loolu moom ku ko fas moom illa da nga parce que bu bëggee bu fekkee dafa xam ne maanaam mbindeef yi doomu aadama yi dafa bëgg wax ne maanaam suufee dañoo fas ne seeni kàttan ak seeni daraja moo kawe kàttanu mbindeef kon gën façon kàttan la ñu yor bu boobaa kàttanu yàlla loolu lépp day tàbbiwaat ci ne kon suufi bi dafa jàpp ne sëriñ bi yàlla la parce que boo jàppee ne nit ki moom kàttan gi mu am dafa kawe kàttanu mbindeef maanaam boo amee lenn wala kenn nga gis ne kii kàttan gi mu am wala dara ji mu am weesu na dara ji mbindeef maanaam la muy tekki mooy kon yàlla la kon ndax benn nga nekk mbindeef wala nga nekk lu dul mbindeef waaw da ngay nekk mbindeef da ngay nekk bokk ci da ngay doon xaalix wala nga doon maxluux rek